أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man maa ngi tudd Dame Niang rajo animateur u xasaayit ñu nekk fii nag ci dëkk fii ci Touba te ñu teew fii ci jaalibatu bisu suñu Amsatu Mbàkke bi ànd kook waa ahlu xasida yëpp ci njiital daayira Miftaahul Wusul muy daayira takkatu rajo yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew fépp bépp raison am nañ fa ay membres yoo xam ne ña nga fa di ànd ak ñun liggéey bi bu ngeen gisee liggéey bi am solo gi mu am solo mooy daayira Miftaahul Wusul di daayira takkatu rajo yi ñoom ñoo booloo doon benn ci seen wàll ku ci nekk sa sonorisation bi nga yor ñu boole ko ñun ñëpp mu doon mbooloo ndax mbooloo mooy doole daayira bi Sëñ Saaliw tudde woon ko Miftaahul Wusul muy daayira bu am doole bu ngeen gisee sonorisation bi dañ ko def ci jaalibatu fooy toll di dégg son bi mooy dañoo boole suñu lépp mu doon benn ñu ñëw fas yéene ko ànd ak sëñ bi ci bisu xasida yi. yaakaar naa li ñu fi sonorisé rek ci wàllu haut-parleur 300 haut-parleur ak lu takk nañ ko fi. ay baaful lañ fa takk ëpp na 400 baaful kon loolu lépp buñ gisee mu liggéey boo xam ne bu maanaam lu jafe la ci ki ko xamut waaye lu yomb la ci ñun ñi nga xam ne xam nañ ko te loolu mooy suñu liggéey bu ngeen gisee lii sonorisation bi foo xool ci dëkk bi rek ma nga fa ñu fas yéene ko ànd ak sëñ Amsatu Mbàkke ci bis bu màgg bi ak mbokk jullit yi nga xam ne ñi teew ak ñi teewul ñëpp ñu ànd kook ñoom ngir saa su nekk heure bu ñu sëñ bi soxlaa ci lu mel nii ñu jóg fas yéene ko ànd ak moom ci liggéey bu am solo ci ni mu ko bëggee. boo xoolee ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg moo tax mën naa ne la tey ji dañ fi am 4 fan kii mooy sëñ Lamine bi tey sëñ Abdou Lahad Fall maanaam daayira bu mag la sëñ Ousmane Fall moo ko jiitee ndax boobu ba léegi ñun ñëpp dañoo tëj suñuy place tëj suñuy kër ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba tey ji dañ fi am 4 fan ci liggéey bi kon gisoo kenn ko xaat di kenn ku wane kanam gu ñagas wala dara ndax kenn ku ci nekk xam nga li ngay jëf sa bopp tax nga ko defee ndax Serigne Touba rek moo ñu ñor ndax bu ngeen xoolee audiovisuel fan yi yëpp ñoom tamit ñi ngi fi ànd kook ñun ci wàllu liggéey bu am solo bi ak sonorisation ñu fexe ba son bi du am benn jafe-jafe ci wàllu gu mënti doon di ci woo bépp technicien bu mënti doon di animateur xasaayit ñoo ngi lay woo ci liggéey bi ndax liggéey sëñ bi li sëñ Muntaxa di wax rek tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw sëñ Tuubaa ne sama tey ju ne gàcceel na sama démb ñun ci waar woowu lañ nekk waaw saa su nekk ñu ngi ci liggéeyal sëñ Tuubaa waaw xidma saa su nekk ñu ngi ci di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn waaw kontaan nañ trop waaw wax dëgg yàlla ci di sant suñu sëñ bi sëñ Amsatu di ko ñaanal bu baax suñu borom may ko gudd fan ak wér ndax lii liggéey bu mel ni ku la ci woo rek kooku ku la bëgg a dimbali la waaw da laa bëgg a dimbali moo tax ñun bi ñu sëñ bi jëlee lii teg ko suñu loxo gëmewuñ ko ndax murit bu ci nekk boo sañoon kat lu laal Sëñ Tuubaa rek liggéey loola ba nga jëf ci noo man ak noo mënut. A'uuzu billaahi minash shaytaani wa tayyibal mamar kal awtaani bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiim wa lahul azmaanu